alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafari. mbokk yu tedd yi teew ci place bi ci Medina Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ci saaxa bu tedd bi ak sang yi tedd yi nga xam ne ñoom leen toog ak maa ngi nuyu ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di juutal ci nuyoo bi kilifa yi di Cheikh Mouhamadul Shafiq ibnu Cheikh Ibrahim di suñ maam Cheikh Mouhamadul Bachir rafiqu darab bi bu Cheikh Mouhamadul Mamoun rakam Seydi Mouhamadul Arabi nga xam ne boo leen gisee rek gis photocopie Cheikh Mamoun ci ñoom. nuyu waa kër Cheikh Serigne Mbaye Niass Cheikh Abdoul Latif ak ay rakam waaye Seydi Nourou diin doomi Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi koy nuyu mook délégation bi nga xam ne moom la ànd ak di nuyu tamit Cheikh Abdullahi jiite njabooti Papa Ousseynou Niass ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew. nuyu Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun nga xam ne gan yi ay ganam leen moom moo jëmmu Cheikh Mouhamadul Mamoun. nuyu tamit mboolem ay rakkam Cheikh Muntasiru Billah muy Hamada ak Seydi Ali Cheikh Tidiane ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak seen mboolemi rakk. nuyu seeni jigéen tamit maa ngi gis léegi njabootu Cheikh Ibrahima Niass gu jigéen gi di leen nuyu bu baax a baax. Seyda Aïcha Seyda Ndey Khadi Seyda Umu Salamata dégg nga ak Seyda Umamatu jëfe naa ñooñu ñoo fi teew ak Seyda Habiba ñooñu de samay soxna leen xam naa ne dañ maa fase moo tax ma xaw leen a fëkk tuuti mu ngi leen ñu ziyaara bu baax a baax di sant yàlla nag ci jotaay bi. maa ngi nuyu Pape Demba bi tey directeur Sénélec ak délégation bi nga xam ne ñoom la ànd ak di ko tatagal bu baax a baax dégg nga de ci këram di kontaan ci teewaayam tamit. maa ngi nuyu tamit Abdoulaye Muntaka nga xam ne Abdoulaye Muntaka doomi Cheikh Mouhamadul Mamoun la yare ni Cheikh Mouhamadul Mamoun la ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne tamit taxaw na ko ci bés bii nii ñu ngi koy nuyu bu baax a baax oustaz Konte maa ngi lay nuyu. foog naa ne waxtaanee fii Cheikh Mouhamadul Mamoun ak jaar-jaaram xanaa dañ may wax na ma ubbil ngir ñi la gën a xam Cheikh Mamoun mën a waxtaan luy jëriñ nit ñi ci dundu Mawlana Cheikh Mouhamadul Mamoun radiallahu anhu. ndax boo toogee ku mel ni Cheikh Mouhamadul Bachir toog ak ku mel ni Seydi Mouhamadul Arabi nga xam ne dee rek moo leen tàqaleeg Cheikh Mouhamadul Mamoun ca daara ja ca Qahira bañ ñibsee ak mbooleem maarik yoo xam ne Cheikh Mamoun sóobu na ko ñoo ko àndoog moom. kon ñooñu liñ xam ci Cheikh Mamoun foog naa ne ñun xamuñ ko buñ toogeek ñoom dañuy jàng ci Cheikh Mouhamadul Mamoun. ziyaara nag lu rëy la koo xam ne rek
wilaayam sax na man war nañu ziyaare ko te amuñ sikk ne Cheikh Mouhamadul Mamoun wali yàlla xaqan la. firnde bu njëkk bi mooy ne doomi Cheikh Ibrahima la te bàyyi waxoon na ne yéen samay doom sàkku naa leen ci xëy bu ngeen nekk wali yàlla te bàyyi lum ñaan yàlla nangul ko ko. xir lii saxbam fudalan wa xir lii min kulli cheyin xayrahu wa kun lii yow yàlla nga ma tànnal àndandoor yu baax tamit loo may rek yàlla nga ma may la gën kon doom yu gën la ko yàlla may kon doomi Cheikh Ibrahima la loolu doy nag wilaaya waaye tamit faggu na mbaax gannaaw buñ ko yaree teg ko ci yoon wi kon bés boobu noonu ku ñëw di ko ziyaara woo ku dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ndax waxtaan ci kenn ci ñi bàyyi defar te doomi bàyyi ñoo jiitu nekk di taalibe bàyyi da ngay feeñal rek may Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu al mar'u bi mizaanihi atbaa maanaam nit ku nekk ña ngi lay màndaxa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak yow école mënuñoo tagg école ba wala ñu jox ko raayee na école bu xarañ la ci jàng ak ci jàngale lu may bu fekkee ne am na ay élèves yu fa génnee yoo xam ne dañoo raw ci jamono kon Mawlana Cheikh Ibrahima amuñ sikk ne raw na ci jamono koo xam ne laqad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijalul xaybi taxta qadaayi ci sama berceau ci la am fathul akbar bi nihaayaak wali yàlla yi ak xutbu yi mbooleem rijalul xayb ommatu ci sama ron Mawlana Cheikh Ibrahima man Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci xam-xam amul ku mel ni moom ci xam-xam ndax waxoon na ne moom ñaari sëriñ la am sëriñ ci zaahir ak sëriñ ci baatin sëriñam ci zaahir mooy alquran ak sunna te amut ku ko gën a xam ñaar yooyu noonu te xam-xam bu valable dafay tënku ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi nee na ñaar yooyu amut ku ko gën a xam waaye mu ne sëriñam ci baatin mooy Cheikhu Tidiane yi Cheikhu Tidiane yi bàyyi nee na du tàqalikoog man walaw laxza waxida kon kooku raw gim raw loolu am na ay shawahid yoo xam ne mën nga koo tetteloo ci xam-xam ba ci liggéey bi ak ci jeexital yi nga xam ne liggéeyam def na ko waaye lii gën a fësal mayam mooy ñi nga xam ne yar na leen koo ci waxtaan ci moom rek gëstu ci moom di nga gis ne mën na nekk imaami jamono ci mbaax ak ci orientation yi nga xam ne moom moo gën moo tax nag ziyaare Cheikh Mouhamadul Mamoun ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahima la waxtaan ci Cheikh Mamoun waxtaan ci Mawlana Cheikh Ibrahima la ñun nag le tomb yañ cey jël rek mooy tomb yoo xam ne ñun xale yi dañ koy soxla ci jaar-jaari góor gu baax googu kon ñu ngi ziyaare ku mag ñu ngi ziyaare koo xam ne buñ ko tuddee fàttaliku ko natazakkaru rajulan aasha bi insaniyatin rahimatin wadudatin waaye joo xam ne dafa dund ci nekkal doomi aadama yi ci yërmaane goo xam ne yërmaane gu jéggi dayoo waaye koo xam ne dundam bi lépp coono la boo xam ne daf ko jëmale ci nit ñi Cheikh Mamoun doo ko gis mukk muy dox ci intérêt boppam waaye lépp lu muy dox rek mu ngi dox jëm ci luy jëriñ dégg nga doomi aadama yi waaye koo xam ne tamit boo ko fàttalikoo tudd ku tabe loxo bu tàllalu ci dimbale doomi aadama yi koo xam ne boo koy tudd fàttaliku nit ku yëg doomi aadama nit ku bugg nit ku fonk mbokkam nit ku suufeel boppam te yàlla may ko daraja ju rëy darajaay nekk doomi Cheikh Ibrahima darajaay xam-xam darajaay wërsëg ba ci darajaay nguur yàlla jox na ko waaye Cheikh Mamoun
boo ñëwee di nga fekk nit koo xam ne lañ jàngale ci Mawlana Cheikh Ibrahima tawaadu te mu mooy suufeel boppam da ngay fekk Cheikh Mamoun jël jikko jooju ci façon boo xam ne façon bu matale la. boo ko tuddee boo ko fàttalikoo gis nit koo xam ne nit ku gëm réewam, nit ku bëgg ndawi réewam, nit ku am xel, waaye nit ku tamit bëgg xam-xam. dundam bi lépp dégg nga xam-xam la. heure bu nekk mu ngi programme rek ay jotaay yoo xam ne xam-xam dina fa génn. néew na weer woo xam ne Cheikh Mamoun du ci organiser loo xam ne dinañ ci jàngale Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci ay téeréem, waaye tamit ak ci ay jaar-jaaram ak qadaaya yoo xam ne itteel na umma islamiya. kon nit koo xam ne nit ku fonk dégg nga da xam-xam. kon ku màgg gooku ci dimension boo mën a jël ko ci dimension wilaya ak mbaax, gëm yàlla, óolu yàlla, bëgg yàlla tabaaraka wa taala, jeex ci yàlla, say room dappetu daa iman ci pay bi yàlla bi tabaaraka wa taala muy xalamlu. man ngaa wax ne bokk na ci ñi nga xam ne ña yàlla wax ci seen xaq ne alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla buñ taxawee ak buñ toogee, buñ tëddee ak ci xaal boo leen mën a fekk, seen jëmm yi ñu ngi ànd ak mbindeef yi, waaye seen xol ba ma nga kolewu ci pay bi yàlla bi tabaraka wa taala. kon nag ku màgg kooku bu ñëwee di ko ziyaara dañuy am yaakaar bu baax a baax ci jotaay bi, rawatina toogaaleeg giñ toogaaleeg ñi fi nekk nii. ñaan yàlla nangul ñu suñ ziyaara te fajal ñu suñ mboole mi xaajo. réew mi tamit te réew mi ñoroon na ko lool, yàlla def ci jàmm ci réew mi, def naataange ci réew mi, def déggoo ci réew mi, dàq fi mboolem dégg nga def fitna. waaye damay wax ne loolu du lu tumuranke ci Cheikh Mouhamadul Mamoun. mën naa am taarixam ñëpp xam leen ko, date bi mu juddu 1944. xam leen waajuram, xam leen timit waajuram bu jigéen. waaye damay wax ne jikko yi ma xaw a junju ci muqaddima bi ci Cheikh Mamoun du nekk lu tumuranke ci koo xam ne yari nii Mawlana Cheikh Ibrahima nga. tarbiyatan wa sulukan ibrahimi la ci léppam, bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima lool nag. mbëggeel goo xam ne mooy mbëggeel ga gën, parce que du mbëggeel ak làmmiñ, mbëggeel ak roy sa sëriñ. lépp loo xam ne sa sëriñ bëggoon na ko nga bëgg ko, lépp loo xam ne yaa ngi koy def yaa ngi nattale ndax bàyyi defoon na lii wala defu ko woon. boo ko xamee def ko ca saasa, soo ko xamut yaa ngi koy laajte. te yaakaar naa ñu doon toogaale ak moom da nga de xam ne loolu ci Cheikh Mouhamadul Mamoun. alquran nag wax na nañu wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. suuf su teey, gàncax gu teey rek moo ci mën a bàyyeekoo. te ci suuf su teey la juddoo, ci leen ko formé. ndax ndeyam ji ko jur mën naa jur ku baax ku nekk, ngir taxawaay yi nga xam ne Mame Faty Diagne amoon na ko. kooku du wutoon soxna Baye, waaye taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la, jaami Mawlana Cheikh Ibrahima la. Baye wax na ne musuma def lu ma naqari, loolu sama maam Umu Kalsum moo ma ko nettali. mu ne Baye ko wax na ko sa ndey musuma def lu ma naqari lu may benn bés ñu indil ma soow ma yéene ko ci lool, oo ko na ko Faty Diagne jëlal lii nga jëfandikoo ko. mu ne ko sëriñ bi man de duma naan soow. mu ne keroog de loolu naqadi na ma, ndax yéene woon naa ko soow soosu. kon nga xam ne loolu du caaxaan, loolu simmeeku ci ak taalibe moo ko man.
ndax moom taalibe la doomi taalibe la maam Fat Diagne maam Souleymane Diagne mi nga xam ne mooy waajuram bu góor nit ku baax la ci gelluwaar yi la bokk waaye nit alquran la woon yàlla boole koog maam alaaji mu bokk ci taalibe maam alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ñëw fii ci Niassène fekk si ko fi amee woon fa kër amee fa daara maam Fat Diagne yaroo foofu ba ni mu duggee ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon nga xam ne waajal sëñ Maamun yàgg na ca maam alaaji Abdoulaye yaayam bi nga xam ne moo yaa ki jur maam Fat Diagne muy maam Fatim kon tey ñu ko daan wax Fatim Buuba ca waajule xaar la maa ngi nuyu waajule xaar bu baax a baax di sant seen taxawaay lool ci njaboot gi ak ci ron sëriñ bi Cheikh Ibrahim Mamoun moom it taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la ci ñi jiitu ci jigéen ñi tarbiya da nga de ci la bokk te wax leen ne ci ba si gàmmu zikkar ba doon taalibe doon zikkar ci la ko jës bu dal ba mu faatu génn àddina ca Koosi moom maami Cheikh Mouhamadul Mamoun googu maam Fat Diagne nag ñëw amee jikko jooju taxaw ci liggéeyi sëriñ bi li taalibe yi bëggoon mu bëgg ko liñ doon sàkku mu koy sàkku di sàkku mbaax di xidmaal sëriñ bi dégg nga de ci taalibe yi kon duut lu tumuranke mu jur doom ju mel ni Cheikh Mouhamadul Mamoun ndax moom yàlla may na kook sëriñ bi fukki doom juróom benn yépp kenn dund ci ñeent rek ñoo ci dund Mouhamad Abdullahi la njëkk am kooku presque ay 1925 la juddu Aboubacar topp ci moom it 1926 gannaaw gi am na doom ji ñuy wax Taaha ñoo ñëpp dañoo faatu ba Seyda Xadi juddu muy yaa Xadi Faati yàlla na yàlla yokk leeram gannaaw gi Seyda Umu Kalsum am na doom ji ñuy wax Asmaa'u am na doom bu ñuy wax Aïcha am na doom ju ñuy wax bu bàyyi tuddee woon maam Xadijatu Caam yaay maam Alaaji Abdullahi ñooñu ñëpp dañoo faatu loolu nag moo tax diggante Seyda Umu Kalsum ba Cheikh Mouhamadul Mamoun ay at yu bari dem na ci doom bu ci judd rek dafa faatu ba sëñ Mamoun juddoo bàyyi dafa dajale mag ñi muqaddam yu mag yi ne leen nag dama bëgg ngeen warlu ci Mamoun mii mu dund waxuma mu dund rek waaye na dund na barke na yenu sama mbóot waaye tamit na liggéeyal yàlla liggéey boo xam ne àddina yëpp dinañ ko xam mag ña fa nekkoon ñëpp Baye Cheikh Omar Touré maam Serigne Mbaye Seydi Ali ñoom ñëpp warlu ñaan loolu foog naa ne ñaan nga yàlla def na ko gannaaw gi la Cheikh Mouhamadul Mountakha juddu gannaawam alhamdulilahi loolu lu ko yàlla may ci kër gi waaye muy góor muy jigéen ñoom ñëpp yàlla barkeel na leen ci barke liggéey soxna soosu noonu muy Cheikh muy Seyda Maam Fat Diagne waxoon naa fii ne mag ñooñu ñu ne ñuy jëral ay bés di leen waxtaanee am na solo ca nañ doon nekkeek Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ndax dañuy faral di tudd góor ñi rek waaye jigéen ñooñu lu nekk liggéey nañ ko ci kër gi maam Asta mi nga xam ne moo doon magi kër gi nekk awa Mawlana Cheikh Ibrahima yaay Serigne Daam yaa Fati Asta ak sëñ Aqibu mi yàlla yokk leeram ak maam Aïchatou Sarr ak gannaaw gi ñi nga xam ne ñëw nañ ci kër gi ñëpp ñuy ay jigéen ñoo xam ne jigéen yi tànneef leen kuñ tudd ci ñoom rek da nga gis taxawaay boo xam ne amoon nañ ko te loolu lu am solo la ñu koy fàttali suñ jamono ji nga xam ne kenn xamul fu ñu jëm moom loolu laay wax jamono ji ñu nekk nag moom mag ñi ñoom xam nañ fi ñu jëm waaye ñun gone ñoom xamuñ fi ñu jëm waaw waaye nag indiwaat mag ñooñu baax na ci pour ñu mën a roy ne mbaax ku ko bëgg da nga koy sàkku te sàkku neen ko fu ñu ko waroon a sàkkooyee yàlla may leen ci cër boo xam ne cër bu law la tey ku ñuy waxtaanee nag Cheikh Mouhamadul Mamoun la
radiallahu anhu. kon ma ne ci diggante ndey ju baax jooju faggul ko mbaax ci am ngërmaaneeg borom këram Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu mu juddu ci kër goo xam ne kër ak xam-xam la. kuy sa baay Cheikh Ibrahima, kuy sa maam nga ne maam Alhaji Abdoulaye, kuy sa maam maam Mouhamad Niass. man ngaa tudd sa juróomi ñaari maam yoo xam ne ku nekk bàyyi ne na xaafisul Quran la, mufassir la. boo toogee ne kuy sa baay tax Alhaji Mouhamad Zeynab, maam Khalifa. kon li la wër yëpp xam-xam la, li la wër yëpp dégg nga da mbaax la, li la wër yëpp dégg nga da sell la. wax dëgg yàlla yar la pour nga mën a am jikko yu baax dina yomb ci wàccuwaay boobu noonu. waaye nag soo góorgóorluwut na sax ni man naa am da ngay doyloo rek ne man ñu baax ñee ma jur, jarut may liggéey dara. su boobaa nag moom ñu baax ñi ñoo la jur, ku la gis nemmeeku ci yow, xentu ci yow mbaax gi nga xam ne moo nekkoon ci maam yeeg bàyyi. waaye yow sa cër ak bopp moom du ràññeeku. waaye Cheikh Mamoun soo ko xamee da ngay xam Cheikh Mamoun rek ngay xam ci jikko ji ak ci mbaax gi. mu jox la adresse nag ne kii ko yar kan la, ñu ne la Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko yar. loolu nag yokku ci fondement bi nga xam ne moom leen la fondeel moo koy may nit. moo tax nag ba mu juddoo fi mu war a juddoo ñu yar ko, mu jàng alquran ci daara ji, teel a mokkal alquran lool macha allah. jàng xam-xam fii ci dëkk bi ci diggante Baye Amadou Thiam, Seydi Ali ak ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. ba mu demee ba bëgg a sóobu waaye góor ñi bàyyi sóob ko jox ko Seydi Ali Cissé. foog naa ne dégg naa seen keroog bañ àggee ci yàlla loolu xadas la woon fii ci Medina. moom ak mbokkam yi nga xam ne ñoo tarbiyoo woon ñoo àggoon ci yàlla ci jamono jooju noonu. bàyyi ci boppam moo doon njar meew di leen jox ñii naan. te nag keroog ba mu xàggee ba léegi ba nim fii bàyyeekoo te bàyyeewu ko fi sax xol bi moom yàlla rek lay dund. moo tax nam daan joxe dina yéem nit, waaye soo xamee xol ba doon joxe nam jooyoon jëm ci yàlla tabaaraka wa taala loolu du la jaaxal moom Cheikh Mouhamadul Mamoun radiallahu anhu. bàyyi yar leen nag yarin boo xam ne yarin bu kawe duut yari bàyyi ci doomam waaye yari sëriñ ci taalibeem. ndax ci ruuxul adab maa ngi gis bàyyi ba muy wax ne taarix bi ki ma ko génneel mooy Seydi Ali. axraja lii za taarixu li axraja nii za taarixu li aliyu wa huwa la amri ka ismihi Ali. taarix bi ki ma ko génneel Seydi Ali la. moom daal moom sëñ Aliou dafa mel ni ki turam rek Aliou mooy yëkkatiku, moom ak yëkkatiku ci mboolem maanaa yi ci xam-xam ak ci mbaax moom ko génneel. is huwa aalimun wa huwa taqiyun bal qad nasha wa huwa kada wali. mu ne Seydi Ali moomu borom xam-xam la, ku ragal yàlla la, te dafa sosu ci ak wilaayatu. huwa wa sinwi wa kadaka omaru min man bihim hada zamanu yafxaru. kem noonu tamit sama doomi baay ja mooy Serigne Mbaye Niass ak sëñ Omar Touré nga xam ne jamono dañ leen ñuy tiitaroo ba mu ak ci si rabiuhum Usmaanu maata wa man bihi taxalla kaana jiida zamani. ke leen ñeenteel nag di taari jamono mooy Serigne Ousmane Ndiaye. waaye ñooñu bàyyi moo leen yar, seede ci ñoom wilaayatu, seede ci ñoom wilaayatu, seede ci ñoom mbaax. ba mu paree dafa wax lam ca teg dafa wax ay doomam ne leen yabniya samiya walidi ya ahmadu ya cheikh ahmad bihim faltaqtadu. yow sama ndoom alxaaji Abdoulaye, yow mi ma tuddee sama baay maam alaaji, yow Seydi Ahmadu, sëñ Daam, Cheikh Ahmad, Seydi Ahmad Tijaani, maa ngi leen wax nag ne royukaay yaa ngi nii, roy leen gaañ yi.
kon roy leen gaa ñi moom mooy ne ñii ma defar ñii ñaan naa leen ngeen ci xay bu ngeen nekk waliyu yàlla may ma leen ngeen juddu ci wilaayatu waaye na ngeen rëj-rëjloo ba am sirrul xilaafa ci man ci roy ñii nga xam ne amuñ sikk ne doon nen ma moo tax nag nga gis njaboot gi ñoom ñëpp di rëj-rëjloo ci nekk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu Cheikh Mamoun la mu doon tiitaroo moom mooy taalibe Baay ndax keroog ba mu tarbiya nettali nañu ko mu ne dafa bind Baay lettre na ko démb de li ma doon yëg rek mooy Mamoun doomi Cheikh Ibrahim ñi may yëkkati di ma fóon bu ma aw say gisee fóon sama loxo su ma naari gisee jox ma àddiya fóon sama loxo waaye keroog ba ma àggee ba xam yaay kan maa ngi lay ñaan sëriñ bi tey ne sama ndoom googu noonu jaay naa ko jindee kook taalibe nag ma nangul ne man sama sa taalibe laa waaye keroog ba mu waxee loolu ba ni mu génnee àddina Cheikh Mamoun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la ci xaalam yépp nag bàyyi rek la bëgg ci bàyyi rek la jeex waaw lépp loo xam ne ñu ngi koy wax boo ci tuddee bàyyi Cheikh Mamoun taxaw na booy xale sax daf naan déglu leen ko waaw bu waxee bu ñu waxee dara di programme maam bas na ko ah Cheikh Ba maam Baye de Cheikh Ibrahima mas naa def nangam ak nangam ak nangam mu ne kon wax ji jeex na Mamoun amatul wax waaw Mamoun amatul wax la Baye def rek moom la ñuy def kon taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la woon taalibe googu nag moo ko may cër yi nga xam ne am na ko Cheikh Mamoun cër bu rëy la amoon ci wilaaya mu kaashif bu mag la woon borom kashif la woon bëri na lu mu doon wax luy naayoo ñëw boo toogee tuuti rek da nga gis lam la waxoon mu am da nga xam ne noonu la ko waxee woon ku nangu woon ñaan la bu xaacu woon warlu ci yàlla rek yàlla def ko Baye Sidi bi mas naa ko dégg muy nettali seen jotaay yi kawoon ba ci jamonoog maral asamaan si ndox mi aju ay weer wala weer ak lu teg kay laay wax gàncax yi di wow ñi baykat yi tiit keroog ba mu fa defee jotaay ba pare ay magi séeréer la jug na ko sëriñ bi nag tey moom dañ lay poñe buñ jaaxle an ci sa bàyyi la ñu ñëw te fi mu nekk nii jaaxle neen lu ñu xamoon lépp def nañ ko ci mbay mi te gàncax gaa ngi yàqu ñaanal ñu taw sëñ Mamoun njëkk muy ñaan na leen ku am loo bañ mu taw te demal nga denc ko subhanallah génnul ko woon lu may bés boobu dafa fanaanee taw ba bët set radiyallahu anhu daf daan tasarruf loolu nag àgg ci darajaay wilaaya moo koy may nit te yàlla mayoon na ko loolu kon ma ne yarin bu kawe boobu nga xam ne ci madara Cheikh Ibrahima la génnee nekkoon ma ne wali yàlla xaqan nekkoon mutasarrif nekkoon ku nangu ñaan moom Cheikh Mahamadul Mamoun te loolu am nañ ci ay shawahid yu bëree bëree yoo xam ne ñun da nga def fekkee nen ko mu nekkoon koo xam ne tamit ku amoon xam-xam lool te bëgg xam-xam te bëgg ñooñ xam-xam yàlla may nañu ci mujj dundam ñu ànd ak moom dem Faas jamono jooju fuñ julliyaan gexe am na ay durus yum ñu daan jàngal ci Jawaahirul Maani di ñu ci jàngal ay sew-sew yoo xam ne sew-sew yu dégg nga de kawe la waaye lu lay wane ne wilaaya gi dafa réyoon bés dañoo agsi muy waxtaan ci diiwaan ak ñooñ diiwaan seen lim ak na muy tëddee ak waxtu yi ñuy dajee keroog sax wax na ne daf koo nëbbu ne ah
am na jaam boo xam ne de géntoon na dem ba diiwaan déglu lañ fay wax ba keroog leen ko xamal benn kilifa gu mag boo xam ne dina génn àddina waaye tamit xamal ko ka nga xam ne moo koy uutu keroog Cheikh Mamoun wax nañu loolu kon foo ko natt nag ci maarifatu billaahi rek Cheikh Mamoun passé na foofu ci yàlla rek la doon dox sew-sew yooyu rek lay toppatoo mboolem ku ko miin ci wéet ak moom ci waxtaan ku mënoon a nëbbu mbóot la nag ndax loolu mooy yeneen ni Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu li xew ci weer secret boo demee ci Jawaahir Rasaa'il yaakaar naa doo jàng benn lettre ci lettre wasaaya yi lu may bàyyi ciy dénkaane ne na ngeen di nëbbu asraar rububiyati te feeñal asraar rububiyati moo gën a garaaw lu xaraam moo gën a garaaw lu xaraam moo tax mbooleem ñum yar boo leen gisee mën naa am sax nga foog ne bonité maarifatu xentu wuñ ci dara waaye te fekk ña nga fees dell yasiruuna sayran fil majalisi fa ajaban bi sayril julusi yushbihuuna suxura fekk ña nga fees dell daan lijjanti xadaraat yeeg nisab yeeg ak yu demee noonu tur yàlla yi tamit noonu la ci meloon xóot ci lool ba tur bu mag bi nga xam ne ci tuñante lañ koy joxante bàyyi jox na ko 1972 foog naa ca Qatar te loolu moom moo ñu ko nettali gis naa fu ko bàyyi yaxalee ne jox na ko waaye tur wa da koo nëbbu maanaam ñoom sëñ maax yi ñoom ñu xam ne ko dinaa ñëw poñe leen ñu jox ma ko tur woowu noonu bàyyi xamal na ko radiyallahu anhu moo tax wilaayam lu kawe la lu rek doyoon na pour ñu waxtaan ci te loolu daf ko fàggu ci bunt mbëggeel bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaada fal qawmu hada qaalu kem na ngay bëggee rek noonu la ngay amee tëbb ak sëriñ bi te Cheikh Mamoun xale yu ndaw yi ko xamul sax xam ne ne Cheikh Mamoun dafa bëggoon Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waaw am àgg ci benn dayoo gi nag ci bëgg bàyyi foog naa ne lañ lay tëbbal ci wilaaya lañ lay tëbbal ci maarif ak asraar ak anwar dina bëri lool moo tax mu nekkoon ku doy waar nekkoon malamiti bi boo xam ne nag effacé wu di yëngatu ci politique waaye boo amee seetantal sax yëngatu ak Cheikh Mamoun ci politique bokkut ak yëngut ak beneen politicien ndax rabbaani yi boo xam ne la woon jëfe ndigal moo ko dugaloon ci politique ndax sëñ bi moo ko dénkoon muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waaju kawee ngi noonu nag nga xam ne ndaw lu nekk mën na koo roy teel a jàng teel a wutu alquran teel a bëgg lu mag ñi bëggoon ndax nettali nañu fii ne keroog ba mu ñëwee seet si Seydi wan ko lijaasa bi ko bàyyi lijaasal muy lijaasa bu mag bi mu ne Seydi daf ko wax na ko ah man da foogu moon na sëñ bi agsi na ak yow ci fii loolu am na leneen lu mu ko ci tegal waaye loolu du lu ñuy wax ci da nga de ci mbooloo moo tax nag Cheikh Mamoun xëyoon nañu ziyaara ko xëyoon nañu jàng dundam surtout ndaw yi nga xam ne bëgg neen lu baax ndax itte la amoon macha allah gannaaw bu ñu ko fàgguloo lu baax nangoo jàng lool waaye tamit bëgg lu kawe lool jaamu yàlla nangu ñaan bëgg ñu baax ñi taqoog mag ñi mag ñépp dañ ko bëggoon dañ ko fonkoon ku nekk ci ñoom jëflante naag moom jëflante yoo xam ne jëflante xaas la te loolu yépp kawe itte moo ko ci yóbbu woon ba koy bàyyi di jox faveur muy dem di lijjanti ay alaqaat di ci Mawlana Cheikh Ibrahima ca Abu Dhabi waaye tamit ca Qatar boobu limi atam paasewul 25 ans nga xam ne kon kooku teel naa pare kuy bàyyi di óolu ci at yooyu
nga xam ne amagoo 30 ans mu ne la jox naa la faveur lettre yaa ngi nii signé naa ko foo gis na rek man nga ma faa uutu na nga dem nga uutu ma fa foo war a bind dégg nga de bind fa loolu moom mooy ne Cheikh Mamoun teel naa pare ci boppam. Baay moo tax damay wax ne Baay amut ay xale Baay ay mag la am ay xaleem ay mag leen ay magam tamit dégg nga de ay mag leen. Baay amut ay xale yoo xam ne dañoo rey seen yaakaar li ñuy wax ci réew mi waxtu ni xale yi seen yaakaar dafa tas loolu waxi caaxaan la dañuy nelawloo xale yi yaakaari xale warta tas yaakaari ndaw warta tas buñ nelawloo suñuy xale. Baay dafa teel a joxoñ xale yi te boobu ci jamono jafe-jafe la ñii ñëpp fekkee neen jamono joo xam ne Medina lekk daf fee jafe woon melutoon amutoon courant amutoon lépp ñu ko fekkee ñu ngi fii mën nañu ko nettali waaye ànd ak loolu araakum mulukal ardi la shakka fazhadu moom la waxoon ay taalibeem. Cheikh Mamoun radiallahu anhu ma ne ku kawe la ci boor bu nekk xam naa damay tënk rek ndax fi mu nekk nii moom ñi ñu war a déglu ñu ngi fi waaye boo ñëwee ci dundam li nga xam ne yëpp def na ko ci ñu bari mën naa am sax tabe gi rek la ñuy xool ndax lu mu fàggoon ci alal rek delloo ko jaamu yàlla yi foo ko gis mu jaaxle moom Cheikh Mamoun jaaxleem du wut boppam du wut njabootam lu mu jox jaamu yàlla yi la ñi ko xamoon yëpp bu tabaski jotaan ba waxtu wi jot da ngay gis Cheikh Mamoun jël boppam jël loxo mi def ko ci ñaari loxo mi def ko ci boppam bi nekk ci jaaxle ngir lan ngir dégg nga jaamu yàlla yi muy xalaat ne arfaan mu ngi jot te amuñ dégg nga da xar te moom xolam lim yéene woon moom mooy kenn du ñàkk lum tabaskee radiallahu anhu kon dund goo xam ne la dund ak tadxiya la mooy dund ak koo xam ne dafa sacrifice boppam nekk ci naaj bi ngir nit ñi am ker loolu ku amul xol bu rafet mënoo ko ku yéenewul nit ñi jàmm mënoo ko Cheikh Mamoun ñépp la yéene woon jàmm ñépp la yéene woon mbaax fu mu dégg mbaax rek kontaan na ci ku mu dégg ku muy kuy góorgóorlu ak ku mu mën a doon Cheikh Mamoun bëgg na la Cheikh Mamoun fonk na la Cheikh Mamoun bëgg na da nga de ci loolu ndaw yi nag mu jël leen def leen muy liggéeyam ndax mission bi ko bàyyi santoon Mamoun dama bëgg nga ittewoo da nga da ndaw yi te lay jiitu ci ndaw moom mooy mu jàng ñun ñëpp xam ne ni nga xam ne noonu la sonnee ci jàng ak ndaw yi ñi ci war a génn dem bitim réew jàng am na ñu bëri moo leen génne yemul ci arab bi ba ci ñiy jàng français am na ñoo xam ne tey ay kilifa leen ci réew mi seen njàng mu ngi sottee ci loxo Cheikh Mamadou Mamoun radiallahu anhu ci ittewoo turaasi kër gi téere baay yu bëri mu ittewoo ñu mool ko tasaare ko emul ci loolu ñu jàngale ko firi ko ci wolof pour nit ñi mën a xam waxi baay ndax nit ñi buñ noppee su ko defee rek nit ñi ma am na koo xam ne moom lu ko neex mën na koo firee waxi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ba ñuy xale ci am na waay yoo xam ne bu ñu daan waxtaan daf ne bàyyi moo njëkk a baraaya ndax wax na ne inna nii xablal baraaya inna nii xablal baraaya boobu noonu foog naa xale yi xamu leen baraaya mooy jël chemise bi dugal ko sa biir pantalon mun a bàyyee ko njëkk a def ndax bàyyi moo wax ne inna nii xablal baraaya xam nga ko xamul lu gaar gi di riit te nag fi mu ne inna nii xablal baraaya gi bëri na ñoo xam ne yu mel noonu la ñuy firee waxi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waaye def na ci itte ju rëy ci Kashful Albaas ñu jàngale ko sama nijaay Cheikh Mahamadul Mahi am na ci bunt boo xam ne bokkoon na ci ñu ko doon firi oustaz Barham Diop ruuxul adab noonu leen ko fi jàngale ba mu jeex siyaat yooyu yëpp moo ko daan organisé radiyallahu anhu bu ko defee nag Cheikh Mamoun mënuñoo waxtaan ak waxtaane ko ci jamono jii te doo jël homme politique boo xam ne misaali la exemple la
ndax moom politique am mooy yëkkati diine comme ni ko Baye diglee woon na ngeen politique waaye seen politique moom na nekk politique boo xam ne da ngeen ciy yëkkatee diine waaye bu mu nekk politique boo xam ne politique naxante la ak def ay pexe pour dund loolu bu mu nekk seen dund loolu bu mu nekk seen politique. kon politicien boo xam ne bu réussir maa ngi gis marché bi nga xam ne moom la ko Seydou Mouhamed defal bu Cheikh Abdullahi wuli Cheikh radiallahu anhu dafa wax ne qutta rijala siyaasatan wa araytahum anna siyaasata min hakimin jaabira. Cheikh Mamoun yow de ommat nga politiciens yi wan politiciens yi ne leen politique dafa war a jóge ko ci nit koo xam ne hakim la nit ku xarañ wan nit ñi ne politique bu jógee ko ci nit ku xarañ dafay jàng damu-damu yi dafay jàng damu-damu économique dafay jàng damu-damu ñàkk liggéey ndaw yi dafay jàng damu-damu ci wàllu développement ci wàllu njàng ci wàllu nangam kon politique yi programme idée programme ñu waxtaanee ko wan nga politiciens yépp ne noonu leen war a politiquer xam nga wax jooju noonu boo ko xoolee da ngay gis ni mu jëmmoo ci Mawlana Cheikh Mamoun Niass radiallahu anhu ma soo dégg mu wax ju ñaaw dégg nga de ci politique wax na fii ne ñu déglu ko ci Walfadjri boobu mu ngi opposé Wade def na man nag sama politique ci lii la bu nguur defee lu baax ma tudd seen lu baax li félicité leen ñaax leen ci waaye buñ defee safaan ma critiquer seen safaan boobu noonu principe boobu bu fekkoon ne moom la ñuy demee ci réew mi foog naa ne xat-xat yeeg coow yu fi nekk yëpp du fi am ndax nag coow li ka ñuy jiital pour nga defar réew mi rek la pour jàngu mi yemb pour nit ñi buñ feebaree faju pour nit ñi tamit am lu ñuy dundee am liggéey ku liggéey am dara foog naa ne ku ñuy fal ci réew mi loolu moo tax ñu lay fal waaye faluñ fi kenn ngir sa tur wala ngir sa fi nga bokk ak yu demee noonu yooyu moom falewuñ noonu kenn fii moo tax nag politique ak dellu ci idée yi loolu Cheikh Mamoun jàngal na ko képp koo xam ne politicien nga te réew mi daf ko ñoroon heure bu nekk day ñaanlu surtout buñ jógee jëmee ci ay élection kaamil yi muy jàngulaak dog yi mu doon defloo xalwa yi mu daan duggloo yépp lam cay ñaan mooy bala ngeen a ñaan dara na ngeen ñaan réew mi dal te am jàmm réew mi daf ma ñor soxna Mbodj mu ngi may nettali keroog rek mu ne ci mujj dundam ci 2011 boobu ñu ngi jëm ci 2012 réew mi bëri coow yëngatu heure bu nekk foo fekk sax Mamoun mu ngi naan réew mi daal moo ma jaaxal réew mi daal moo ma jaaxal réew mi daal moo ma jaaxal kon ku daan dox la ci réew mi dal waaye tamit nit ñi politique boo xam ne politique bu sell la nga uuteeg man parti wala nga uuteeg man xelaat warta tax ak noonoo dox sama digganteeg yow te yaakaar naa ñi doon ànd ak moom ci siyaasa yëpp xam neen loolu ci moom sëñ bi buy critiquer idée lay critiquer waaye du critiquer nit ki ndax Baay moo ko yar te mabda bi mooy wa qulu linnaasi xusnan bu ngeen wax ci doomi aadama yi na ngeen wax joo xam ne wax ju rafet la moo tax Cheikh Mamoun wax ju rafet rek la daan wax am na fi ay bés yu tàng fii ci politique waaye man de mosuma koo dégg mu wax joo xam ne wax ju déranger la neen tegaat kaset yi yoo ko déglu mu wax ko moo xam ci meeting la moo xam ci rajo la da ngay fekk rek nit diine koo xam ne moom mooy wax nit ku am yar nit ku bëgg réewam nit ku respecté ñi nga xam ne ñoom lay wax ak doo dégg mukk mu wax joo xam ne wax juy xajam la ci nopp kon nag ku mel noonu
ma ne ci jamono xat-xat bii nii buñ koy ziyaara foo ñu taxaw pour delluwaat nit ñi ne leen xëccoo réew mi du tey la tàmbale jiitu na suñ juddu te incha allah dañ ko fi bàyyi moog àddina ñoo ànd kon li nga xam ne ñun ñoo ko moom mooy ne sa kër gi kenn du la ko ameel sa dépasse bi kenn du la ko ameel waaye sa njaboot kenn du la ko ameel yaa koy ameel sa bopp loolu diw falu wala ñàkk diw falu moom moo ca yem kon yooyu yëpp neen ko bàyyi xel te dellu ku nekk tamit di wax jàmm ak luy dalal réew mi luy dalal xeli nit ñi ñi ñaa ngi ci ak jaxasoo goo xam ne da nga da ëpp na ndax buñ demee ba nga xam ne suñ ressources yi nga xam ne moom leen am ci réew mi muy suñ sëriñ si nit ñi di leen ñeme di leen songu di leen saaga di leen xas ngir politique bala maa dee ñu naan sëriñ si waxut neen wax man ñun suñ sëriñ si nii ci wax leen dëkk sëñ maax yi amul benn ajjuma boo xam ne dina ko julli lu may dina delluwaat nit ñi ci ñu ut jàmm xam ne mbir mi jàmm la ndax coow li jàmm la bala nga fee wax waxi idée bala nga fee wax waxi programme bala nga fee wax waxi defar réew mi jàmm mooy am d'abord gaa yi ñi rek dañuy wax ne fitna buy ñëw mag ñi ak borom xel yi dañ koy gis ak borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñooy naata xoone yeeg ñu dof ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo koy taal buñ paree ci la ñuy xam erreur bi nga xam ne def neen ko naata xoone yeeg nag ak dof yi duñ leen bàyyi ñu taal réew mii nii ku koy wax nag ñu saaga la naan la fee nga fa rek dañ laa nger rek dañ laa nangam non duur far fii wala duur far fële mooy neen fexe jàmm am ba pare la ñuy régler ñu régler ko ci waxtaan régler ko ci déggoo régler ko ci dialogue Cheikh Mamoun madrasa boobu la amee woon dégg nga de ci politique gis-gis boobu la amoon ndax Cheikh Mamoun fi ñu ko formé madrasa boobu mooy madrasa Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne dafay enu jàmm jëmale ko ci mbindeef yi maa ngi xool doomu aadama bët boo xam ne koy xool mbir doo ko bañ kon kuy xool doomu aadama bët ba bàyyi di doo xool doomu aadama yaakaar naa ne doo rey doomu aadama doo ko taal doo ko yàqal liggéeyam waaye tamit dégg nga doo ko lor moo tax jàmm jooju nag ma ne ci biir waxtaan ak Cheikh Mamoun ci ziyaaraam turi Cheikh Mamoun rek mu ngi oote jàmm googu turi Cheikh Mamoun mu ngi oote dal googu mu ngi turi Cheikh Mamoun mu ngi oote sago boo xam ne nit ñi war nañ koo am te wëtandiku yóbbu réew mi ci guuta boo xam ne bu ci àggee du nekk intérêt kenn buñ talee toog fii di def waxtaan wala ñuy dem ci suñ jumaa ji di ko dundal dafa fekk ne jàmm moo am kon jàmm moom la ñuy jiital ci lépp lislaam dafa ñëw pour sàmm bakkan yi doomi aadama pour sàmm xeli doomi aadama pour sàmm alali doomi aadama ak ngirteem kon nag yooyu moom la ñuy jiital loolu fekk mu ngi ñoŋu rek su boobaa leneen xaj na ci waaye su fekkee ne bakkan yi dañ leen a menacé alal yi dañ leen a menacé ndax foofu nit mën na faa doxal benn programme déedéet mënoo faa doxal benn programme moo tax nag politicien bu mag boobu nga xam ne malaan ak diine la soloon tuddee boppam ak ñi ànd ak moom les serviteurs mooy ñi nga xam ne dañuy xidma te kuy xidma mooy koo xam ne da ngay joxe waaye yow doo séentu kenn jox la dara moo tax politique yi Cheikh Mamoun man de duma politicien waaye politiciens yi àndoon ak moom ñoom Ablaye Thiam ak war ngeen def journée yoo xam ne dellusiwaat ci Cheikh Mamoun ak méthode am ci politique ak ay discours am ak ay orientation am pour tamit jeunesse bi mën a jàng jëm ci loolu ndax Baye radiyallahu anhu gis naa benn lettre boo xam ne bind na ko lenn ci waa Mauritanie yi mu ngi leen ñuy wax ci njeextali lettre bi ne leen na ngeen jàjji taalibe yi ñu respecté xawaaniini maanaam loi yi nga xam ne français yi teg nañ ko foofu ci colonial yi ndax respecté loi yooyu noonu mooy indi istiqraar dal ak am na mooy sécurité su fekkee ne colonial yooyu noonu
colonialiste yooyu noonu la bàyyi di wax ne neen respecté seen loi yi mooy ne mu ngi wax ne nekk leen ay xukama bu leen yóbbu taalibe yi ci loo xam ne daf la ñu lor. xam nga tey xëtër fii nii rek jóob na xale yi ne dem leen xeex ji ak nangam ak nangam ak nangam ñu dem ñu rey ñëpp su boobaa yow yaa leen reylu yow mi nga xam ne yaa def loolu moo tax xikma la doon oote ne yow li nga bëgg dox ko ci jàmm dox ko ci waxtaan dox ko ci xel dox ko ci déngara dal li nga bëgg mën nga koo am te doo sonn école bi loolu la jàngalewut leneen bu ko defee nag dinaa wax ne fi ñu toll ci réew mi ku nekk war naa wax bu ci kenn xeeb sa bopp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ndax la tojoon réew yële buñ koy wax nag dañuy foog ne benn complot la buñ teg déedéet la tojoon réew yële dafa nuyu si suñu réew mi terroristes yi du dañuy ñëw jóge ci beneen dëkk ñëw fi xalaat yi leen fii samp te dafa am fu ñu koy jaarale dañ koy jaarale ci gannaaw politique tey ñu ngi song suñu sëriñ si lu ñu wax ñu ne dañ leen a corrompi ana fii ñoom man na ñi ma xam laa xam état ndax mën na leen a jox lu ñuy dundee par bés ak li ñu soxla Medina gii li mu soxla ndax état mën na koo joxe projet yi ñu taxawal sax état mënu koo joxe te yaakaaruñ ko lu may la bàyyi waxoon mënoon naa tabax sama jumaa ji waaye damaa bëgg man ak yéen seen dërëm yooyu noonu ñu dajale ko tabaxee ko sama jumaa ji kon ñooñu kenn mënu leen a jënd ndax kenn mënu leen a jox luñ amut liñ nekk ñoom xam neen ko jàngale jaamu yàlla liggéey ci loolu leen nekk lépp luñ am jox ko jaamu yàlla yi ñu foor ñooñu nag tey ñu ngi leen songu te ci biir politique bi yow mi nga xam ne sax taalibe nga soo deful ndànk ñu yóbbaale la ndax ak riit bu ñëwee soo amul xel yow di nga barastiku àndoog ñoo xam ne ci problème yi nii moom ci la ñuy laxasu waxuma ne chef yi parti boo xam ne dafa bëgg a jël réew mi moo amee programme boobu déedéet waaye programme yi fitna bu taxawee ci réew boo gisee mag ñi di wax mooy na am na ñoo xam ne ci la ñuy laxasoo pour jàllale seeni message pour jàllale seeni xalaat fa ñu njëkkee nag mooy weddi loola li nga xam ne moom nga gëm sëriñ yi fi nekk baaxuñ boo xasee gëm loolu nga naa waaw comment waaw fekkee taalibe bàyyi da ngay gis am na ci man xam naa ci ay taalibe yu bari yoo xam ne seen xalaat yi loolu la te li leen ci yóbbu rek moom mooy fitna ji li nga xam ne noonu la jógee ci xel yi il faut ñu def nànk bu baax a baax parce que boo toppee réseaux sociaux yi di nga dem ba nga xam ne da ngay gëlëm nga gis kuy saaga sëriñ nga ànd ak moom ci loolu parce que politique la benn xew-xew la ngelaw lii nii dafay jeex pënd bii nii dafay uri te ñag bu pënd bi uree nag moom ñun taalibe Baay rek la ñu doon ba yomal xiyaamati bu pënd bi jógee tamit taalibe Baay rek lañu doon bàyyi ñu gënal lu dul bàyyi bàyyi moo ñu gënal lu dul bàyyi te duñ dañ bàyyi di ñu gënal lu dul bàyyi radiyallahu anhu faalewuñ keneen soxlawuñ ci keneen leneen loo am téyel bàyyi doy nañu loolu daan Cheikh Mamoun daan wax radiyallahu anhu bu ko defee nag bu kilifa yi waxee neen xam li kilifa yi di wax lan la ñu dox ci jàmm faral fu la neex waaye mais na sëriñ si wax parce que da ngaa bëgg sëriñ si wax li nga bëgg ñu wax ko déedéet duñ ko wax buur kenn du ko jàjj ci mbooloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tere moo ne buur boo koy laaye biir na nga wéetal ak moom laaye ko biir waaye yow boo bëggee sëriñ bi jël position dangaa bëgg nag dégg nga de sëriñ bi dugg ci politique su fekkee dafa jël position ànd ak nguur gi kon sëriñ bi politicien la su fekkee dafa ànd ak muarada bi mooy opposition bi su boobaa sëriñ bi politicien la sëriñ bi lu mu mën a wax mooy nag seen xëccoo bi na leen concerné yéen ci ay xalaat waaye nag réew mi bu leen ko màbbu réew mi bu leen ko taal toog leen ngeen waxtaan na ñëpp indi jàmm surtout yéen jeunesse bi na ngeen xam ne yéenay avenir yi ëllëg keroog étudiants yi ñëwoon wax na leen étudiants yi yéen ñi ñu yebal université yóbbuwuñu leen fa pour ngeen di xeex ndax université duur place xeexikaay bu fekkoon ne dañ leen yóbbu pour ngeen jàng xeex ca militaire yi leen la ñuy yóbbu ci camp militaire yi ñu tàggat leen waaye ci jàngu leen yóbbu pour ngeen jàng xam ñëw développer seen réew loolu la ñuy xaar ci yéen léegi nag baat bu bari di ngeen ko dégg ci ñenn ñi ñu koy wax
damay wax na wax jooju noonu erreur la xale yi dañoo ñàkk yaakaar xale yi ban yaakaar ngeen ñàkk bu leen ñàkk yaakaar ñii tey nekk mag réussir xale leen woon démb ku nekk ci ñoom bu toogoon wax la jaar-jaar mën naa am jaar-jaar yi mu jaaroon yow jaaroo ci xiif ci mar ci rafle ci am ay bëgg-bëgg yoo xam ne comme ni nga ko bëggee mënu koo am waaye nag tabax na boppam ci lan préparé boppam ci jàng préparé boppam ci jikko préparé boppam ci bëgg lu baax moo tax ku nekk ci ñoom ba nga demee ba war a taxaw dégg nga taxaw nga bu kenn def ci yow sa bopp bi loolu parce que bu ñu ko defee sa bopp bi rek xaru ci ngay dem ñàkk naa yaakaar rek jeex na kon kay nentaal yëfi rek mu jeex baat loolu rek lañ ci jublu ku ñàkk yaakaar kay da ngay dem xaru ji jullit du ñàkk yaakaar jullit ba ci sa mujjug dund sax da nga war am yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkee ne bési penc taxaw na te fekk kenn ci yéen mu ngi amee lu mu war a jëmbat na ko jëmbat kon kay loolu moom moo ne yow waroo ñàkkaar benn yoon qul yaa ayyuhal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah yàlla wax na leen sa bàkkaar lu mu bëri sax bul naagu ci yërmaande ak yàlla rawatina nag ci ay xéewal yàlla rawatina ci wërsëg rawatina ci nga de ci teranga yow xale bi na nga xam ne defal li la war mooy jàngal xam yëngul dégg nga da nga am dara demal nga jàng ji métier préparer sa bopp préparer na yow kenn du la amee ëllëg nga dund ak jafe-jafe yii nii dégg nga da muñ ko waaye nag booy tànn leader yi politique tànn ko ci ay idée xaaral bu wote jotee nga woteel ko foog naa ne ñun loolu la ñu Cheikh Mamoun jàngaloon maa ngi jégalu ci kàddu gi di ñaan yàlla def jàmm dégg nga ci Sénégal def jàmm ci réew mi di ziyaare bu baax nag Cheikh Ibrahim Mamoun sàkkulu mbooloo mi ñu ñaanal ko yàlla kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ku mel ni suñ maam yi fi nekk Cheikh Mahamadul Mahi dégg nga de Seydi Ali Cissé nga xam ne xariti Cheikh Mamoun la jarbaatam la waaye xaritam la man xam naa ci lu bëri ku Cheikh Mamoun fonkoon la ndax fonk gi lépp mooy xam-xam gi ak njub gi ak mbaax gi ak tiitar gi mu nekk ñeel xadara bi ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ñu Cheikh Ibrahim Mamoun mi nga xam ne tey mooy mag ci kër gi ku baax la ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima la ku bëgg baayam la rakkam yépp taxawaay boobu noonu ku mel ni Hamada mi nga xam ne Muntasir mi topp ci moom it am itte jooju noonu baax lool Seydi Ali dégg nga de si Niass nga xam ne moom it taxawaay boobu la am ñoom ñëpp ñu sëriñ bi nekkoon ci biti baay ñoom ñu taxaw ci ziyaara bi defar lépp waaye tamit Abdullahi Muntaka nga xam ne doomi Cheikh Ibrahima doomi Cheikh Mamoun la moom it ñu ngi koy ñaanlu bu baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne Adja Fadem mu ngi nuyoo bu baax a baax di leen sàkku ngeen ñaanal ko jàngulu na ci ay kaamil 164 kaamil Serigne Dramé la ko santoon ci taalibe Thierno Hassane yi ñu jàng ko waaye ci limi salatul fatihi 13 millions 457 mille 818 ci ay salatul fatiha mu ne mu def ko muy hadiya Mawlana Cheikh Mouhamadul Mamoun ak Cheikh Mouhamadul Mansour waaye tamit ngeen sàkku ngeen ñaanal njaboot gi yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi